salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi xale bu jigéen bii ngeen di gis nii Asi la tudd borom drapeau France bi doomu xaj la ku teppi job ndayam la ku katt ndayam la moo créé woon groupe bu président boobu naan futur président Adama ku ko wax ne damaa bëgg a nekk président muy profité di ma jéem a dugg di ma def xarit te xam ne Adama kenn du ko duggee noonu moo tax ñii lu may wax ak ñoom rek day leer xam nga nan la daf ne ma keroog am naa cas bi mooy xale yi ñaari xale yu jigéen yi seen cousin lañ doon kattante ba ni kattanteeg ñoom ñu filmer leen xaalis lañ ko doon jox dafa njëkk a yónnee lëfam yaa ngi dégg ndekk moom daa xulloo xale bu jigéen bi ba koo yàq xamul luñ koy defee yaa ngi dégg léegi mu ne ma defal annonce bi ma ne ko ana preuve yi wax man lu amul preuve du ma ci dugg xam ngeen ma bu baax mu ne ma preuve yaa ngi ñëw vidéo yi yow defal annonce ma def annonce nag daan ne kii da doon kattanteeg cousin ak yooyu léegi ñu dugg YouTube ba ka boo yi dugalee YouTube ay mbokkam li jënd sama numéro ba am ko daan may woo ne ma kii ma daan moom ma woowee ma nettalil ko lépp ne ko Asi mii moo ko bëggoon a yàq envoyé na ma ay vidéo mais xam nga Asi vidéo yi dama koo xool la xam ne montage la dama koo xool xam ne montage la man yàgg naa ci lëf yàgg naa ci data bu nu monté xàmmee naa ko lëf li nag lëfu Sénégal la leer na nañ ndax borom data bi mu monté data boobu noonu takk na ay bin yoo xamante ni vert jaune rouge la te du lëfu Mali kon Sénégal rek la mën a doon vert jaune rouge léegi nag ba ma ay mbokkam contacté yaayam ak papaam ak magu ndaw si dugal ma daan na ko Asi mi moo ma envoyé ay montage ma xool ko muy montage dafa bëggoon a yàq seen doom ji yaa ngi dégg bëggoon koo yàq feneel ko bëgg ñu dugal ko ci internet bi mais man xam naa lëf lu nu monté léegi nag Asi dafa tiit parce que ay mbokkam nee nan suba bu nu yeewoo 2 heures dina dem plainte yónnee naa ko ñaari numéro yëpp nee naa leen ku may yónnee information nay leer man kenn du ma dugal seen bopp ngeen di dugal man loolu leerul du ma ci dugg defuma data mënu monté xam naa ko lëf li nag mën na doon sax lëfu Asi ndax moom ba ñu lu ma ko dara kii luñ ko wax tamit mën na koo def kuy def lii moom mën naa jël boppam photo dataam wala mu vidéo lëfam ñeme na ko de yàq nit lëfam ak weenam monté teg wala mu dem kattante kenn ñëw filmer teg xam naa data bu nu monté dafa tiit déglu leen Asi li may wax déglu leen bu baax. xale bu jigéen bi sol lu rouge kooku deful dara baati Seydina Muhammad te ñeneen ñi ay rival lañu woon nag ñu ne dañ ñëw faral ko si yow kay yaay fenkat bi dañ xamuñu sax seen rival ba mu fekk gis ñu suñu dellu capture profil am envoyé ko nekk profil boobu noonu xaritam ma defoon boobu ko wurum bu si magam bi bu wanam wax na ko sonn barkaal dindi ko déglul mag ji incha allah dañu brigade de recherche porte leen plainte 10 heures incha allah dañuy def brigade de recherche porte ñoom Asi plainte ndax ki ñu joxe photo bu ñu joxe ak ki ñu doon Asi bu ëllëgee dootoo ko def ca plainte bala